nga ko. waaye nii rek bàyyi. lépp jàpp. waaw sant bu baax a baax. loolay plané quoi. yow lan moo la dal ba ñëw ci mariage bi. sama gars yëpp nga fa. nga toog fii concentré wu mel ni ku nekkul yow lan la luy sa problème. Didi yow xam nga ni sama xarit nga. kenn waroon teetul lool. du ma la nëbb sama dara te fi mu toll nii damaa sës mooy Didi man mënumaa dem ci mariage. mais lan moo tax. booy man damaa cëkkli. saa yow da ngaa yabaate quoi damaa cëkkale moo tax mënumaa dem ci mariage sa morom yëpp nekk fa. booy wuy ma di nga wax ji yegg dof moo ko moom damaa cëkkli mais cëkkale ci lan wax day leer mais cëkkale wax boo yow gis nga kii damaa defee ndaxal dof. Didi sama bagage ñoo cëkk. lan waxaatal ma dégg. sama bagage ñoo cëkk. kaful. booy man damaa sonn man damaa dem mariage ba sonn fu ne dugg naa fa ñaanal li ñi jabar mais man sama problème su ma tëddee duma nelaw booy man sonn naa trop. léegi xam nga nu ñuy def li nga wax lépp dëgg la ñëpp xam nañ ni yor nga xaalis boo takkee jabar bay jàngoro danga ko waxoo ko nit ñi dégg ko sa jàngoro du faj loo ma ciy nëbb. non xam nga rek du lépp lañ mën a wax bàyyi mais damaa sës moo tax ma wax la ko. léegi toogaay amatul dama lay yóbbu ci Maurice. nga ni dama ne la toogaay moo amatul dama lay yóbbu ci Maurice buñ fa demee sa aajo dina faj. jugal ñu dem looy toog. am toogaay lañ def. yow nga gisee di. ñu ngi sant. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. alhamdulilah. ki sama xarit. toog leen am. waaw. yow gëj naa la gis lool. maa ngi nii rek. alhamdulilah. waaw père. waaw gëj la gis lool waay. dëgg la kay. alhamdulilah. ba saa yaram jàmm rek. jàmm rek. xamante ni biñ nekk ay xale ba léegi ñooy ànd. mun naa ni sax tëdd moo ñuy tàqal. te pare saa yi sax dinañ bokk fanaan. waaye dafa am loo xamante ni nag da koo dab ci diggante bi. mu ma ko doon nëbb. te tey laa ciy doog a jot. bu ñu waxtaanee ba àgg foofu nag. man ko léegi man am naa sama benn góor bu ñuy wax Maurice. dëgg la. bu ñu fa demee sa aajo dina fay. sa jàngoro dina dej. incha allah. ndax daal moom daal dafa xaw a kii daal dafa xaw a gàttale daal maanaam. dëgg la dëgg. waaw. dëgg la. tur bi nanti la sax. Babacar. Babacar. ajoom de mën na faj. ajoom dina faj incha allah. kay yoo xam naa. léegi nag mën na ko def. waaye nag yokk rek laa mën. yokk rek mënuma waay. moom daal moo ngi moom mooy wax. waaw man kay man na baax rek. waaw na baax rek. incha allah dina baax moom. du métti. metti déet mu. gis nga jaas bi da ngay wër kër am na garab yu ne ko nga tag ci bant boo bëgg rek. waaw boo bëgg rek tàgga. incha allah. ñu ngi am. dem fii rek kay.
Yëpp gars yi dagg nañ. Babacar daggal rek ñu dem. Babacar saay boobu kii na de. bii baax na. saay boobu rëy na de. dégg nga dafa dof. Babacar bii baax na. non yow est-ce que nit nga. yow xool nga li nga jël yow. Didi bii baax na. saa waay yow yokkulu woo man maay yokkulu. bii baax na na toll nii rek est-ce que dina toll nii sax waaye mën na ko def mu. saa waay lii ëpp na de. waaye Didi baax na. baax na bii baax na damay bañ mu wàññeekuwaat. waaw baax na waaw teel nii. man dama ko yokk rek mu wàññeekuwaat. Babacar sama waay la sa waay wuy ma lii ëpp na ak lii lu mu ci moom wala yow da ngaa bëgg mu doon juñ déedéet bëgg mu doon juñ kay. waaw léegi kon doo ko wàññi teel waaye dagg na waaw ma defar ko saa yi moom daa mel ni ku nekkul quoi bii baax na baax na nañ dem tegal ci bi ma dalee liggéey sax jàng yi ba léegi mus naa gis du weer nii man père nii laa bëgg mu toll. tawaay bii rëy na de baax na nii. waaye teenoo dem nga xool bu xaw a déedéet kii père ma damaa sonn nii baax na nii baax na. waaw man de leen rek laa mën yokk rek laa mën moo waat bu bëggee ma ne bu bëggul nag mu xool benn bii baax na père defal ma man maa ko bëgg baax na nii. kon nag daal maa ko bëgg père. yow yàggam ti nga de dina ñëw incha allah
ko defal sa jaag yi ñëpp de ah gis nañ ci jàmm. Mamadou. léegi dañuy teg lii ci loxo bi rek. ah waaw fan yii rek. jërëjëf waay jërëjëf waay jërëjëf. waaw ñu def noonu. waaw incha allah dina baax de. ok jërëjëf waay. jërëjëf waay. ah tey nag day doon am client dëgg. Njaay ah Diop Njaay Diop na nga def Njaay maa ngi fi Njaay Diop alhamdulilah na la Diop waaw yow de yàlla seet si woon waaye xam naa da ngaa nekk ci yoon waaw damaa jàpp nag damay dem jàkka je ma fa jógee dox ay quelques courses doog a ñëw waaw kon kay war naa laa mën a wax li ma lay doyee kay waaw ah père yow xam naa ni xam nga bu baax yow xam nga ni damay bëgganteeg sa doom ji Faye Fat Ndiaye waaw yooyu affaire xale waaw man daal damaa ñëwoon bëggoon a waxtaan ak yow pour nga may ma soxna yow mi waaw léegi bëggoon a ñëw rek nga may ma soxna Diop Faye ku am xaalis laa koy dencal Diop Faye duma ko may ku amul xaalis ku amul dara moom duma ko may Faye wax bu dëgg bu fekkee ni yor nga xaalis mën naa laa jox Faye parce que Faye duma ci nekk di kuus du joxe bu borom muy tojol guddi ba ceeg doom dundinu doom moo seer man li ma def ci Faye ci xayma est-ce que góor dina ko buqi jox ma ko sax loolu mënul ne dëgg la kay tojol na ba tey maay defar maay raak maay dégg nga waaw xam nga ne ma la wax dëgg la kay bu leen ko compliqué de affaire yi du joxe du kii de du maye de jaay la yow tamit jaay la dëgg la doo def sa doom si moo tax ko am xaalis laa ko doon denc dëgg la ba am nga xaalis waaw papa yor nga waaw yor naa xaalis man papa Faye jaral na lu ne ndax dama koo bëgg soo bëggee mën naa laa jox 700 000 nga may ma ko si ma ne soo bëggee mën naa laa jox 700 000 nga may ma ko 100 200 300 700 000 waxoo 700 francs 700 000 laa 700 000 mën nga koy jox waaw léegi ba ma ko joxee après yow yaa koy moom bokkut ak leneen loo leen ma laajaat ma dolli après yaa jigéen ñi ñooñu ñooy na xam lu ñu bëgg ma def ma baa kenn du ma woo di ma dompet naan ma 700 yeeg nangam su ma la ko joxee yaa ko moom waaw loolu kay bu ma nee ne booy acca ko kay bu subaa nga ñëw ma may la jabar jeex na yónni say mbokk rek jeex na yow daal naa gis say mbokk rek donte bu loon benn la bu ñëwee ma daganal diggante waaw baax na 700 yi jiitu nag incha allah day ñëw du ma jiitu jaan ci pax nag dëgg la booy Diop na 700 yi ñëw dëgg la waaw baxaara yow xam nga yow yaay sama goro léegi lii bariwul téye ma ko su ma ñëwee suba incha allah rabbi dinaa la indi lépp waaye yow lii daanaka jigéen a 700 yi bariwul père bariwul kan dem ma yee Faye placé la ko ngeen waxtaan ma doog a dem waaw doo dem julli déedéet kan dem ma yee Faye mu ne déjju toog ma xool midi ki lampam nga toog ak moom wax ak moom lu la neex ma doog a dem mën naa ne ñu dem ma dëppaat nan dëpp nan dem yow damaa gëmmentu maa ngi nelaw fi mu ne te mënumaa tëdd. maa la gën a gëmmentu de waaw doo xool ngóor si. loolu moom ñu fi jigéen la rek loolu moom kenn du ko xool moom kay xanaa yàlla dina ci def jàmm sama doom moom wóolu naa ko fa ma jaar rek fa lay jaar waaw waaye damaa gëmmentu fi mu ne damaa sonn. ba tey maa ngi ne dojju toog. loolu dina koo faj. maa mun de tëdd. moom kay xanaa sa doom nga amul te nekk ci. waaye li mbiri jigéen la. ci bànneex nga koy xam nga dañuy am douleur mun te nekk ci bànneex dégg nga koy kii kaa. ne nii ko bànneex xanaa kay douleur la ñuy wax. bànneex ak douleur yëpp dina ko am de. soobee yàlla. ngóor si ma gis
ëpp law yow nag ni jaay xamoo ni mi demee kon yow yëgoo li xew fi ne nii du yëg dara ci bànneex lu métti rek lay yëg moo tax damaa mel ni ku matu sama géntu bii bi xam naa lii la woon bii ci guddi damaa gént ëmb ba dis di matu xam naa lii la woon fi mu ne nii damaa mel ni ku matu sama biir bi day métti ni jaay loolu ay yuuxu la Fay la ilaha illallah Fay waaw yow Fay bas bismillahir rahmanir rahim waa yow ba jàmm la dafa xam sëñ bi muy lan la liggéey sama doom ji dee na dafa xam muy sama doom ji dafa rey xam na ko deewul loo ko def dee na tey faay faatu faay Faay. xool ko di jaay Faay faay dafa xam faay jox ma ndox faay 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 yow loo ko def loo ko def loo def sama doom ji faay fa luy dafa xam nga rey ko naan dafa xam faay faay yeewul faay faay may sa yaay may wax ak yow Fay sama doom ji faay loo ko def mel ni maa ko kenn xamul loolu faay noppi leen rek noppi leen da koo rey dee na kay kii kay dee na kii kay dee na alhamdulillah kii kay dee na alhamdulilah xaw ma Faay Faay papa lan la papa xool ko ah papa kii du nit kii kay du nit ay papa kii xam du loo ko nit def da nit mu dee lay xaar ñaara la sëkk papa xool papa kii du nit mooy lan papa xool ko lu mu la def oui papa xool ko demal xool kee papa xool ko du nit kii kay am na bët am na nopp am na baat am na papa xool ko waaye bi yaa papa xool ko xool xoolal li nga wax xam nga lan la góor nga góor la may ma tuuti rek ma yër li nga yor ma yër non booy xaaral rek ma yër rek man ni ma sama bët bi woon rek kaay ma yër bay baax sa lii mu yër la ilaha illallah di jaay lan la du xew booy jóob de li ci tubé yi loolu tax mu rey sama doom ji mat na 4 mètres ñeenti mètre 4 mètres de long rey na kii kii dee na booy ñaata nga am ñoo ko wee ëpp ma ni yow ñaata at nga am ba yor lii lépp da ngaa feebar wala lan ñaar fukk ak juróom yow kay lii moo tax yow xam naa foo dem ñu bi nga wax du la may jabar nga visé sama doom ji faay rek te kii patamataral la yow li nga yor gën a rëy masta nii rek la ñuy def kii dinaa ko dugal ci net yow balaa ngaa dugal kenn Jóob ci ne mii xam nga lan laa lay xamal lan nga ma joxoon 700 000 may ma tuuti ma delloo la sa 700 000 ma ni xaaral ma delloo la ko rek su ngeen paree ma boole leen yéen ñaar ñëpp dugal leen ci net bi yéen yow mi mu jox 700 000 yi nga lekk ko ndekete da ngeen a doon nëbbante ay 700 000 sama digg seen diggante yéen ñaar rey sama doom yi waaye yéen ñaar ñëpp waxuma leen net waaye dig sax di ngeen fa dem yokku bee ëpp yokku bee ëpp Gajaga yow yilifoo kër gi maa ko yilif dégg nga damaa bëgg nga noppi te téye sa làmmañ bi kii góor la xam na li ma koy wax noppi de te yow ñëw ci booy am jàppal wañña waaye téye nii yow sax non téye jël xaay amul problème amul gañ amul nangam sàngam yokku bee ëpp rek man de li ma gis yow xaw ma bu barkeele nga yor xaw ma bu mbaam nga yor xaw ma bu xuux nga yor xaw ma bu loo yor yaa ngi dégg wax nga yor sa bu mag rek dégg nga maam di bëgg dégg nga ma déverser faa bi yow dama lay dugal si net bi jabar doo ko am ci mim réew waaw même yow xaaral mais suñu dëkkandoo yi dañuy ñëw déglul yow déglul man sama yoon nekkul ci bur yow tamit paa bi nee na ko wàññi bàyyil bul kii yow da ngay làkkam ne la monsieur solal sa mbubb nii am sol waaw kay dugal sa loxo bi waaye yow dindi sa loxo bi dugal ko fii dafa gën a jàpp la xam nga comme que lu ma gumte jigéen ñi waxuma la dara sax man âge bi nga yor sax moo ma njëkk a yéem ban année nga woy Samba yow da xaw ma boo amee 30 ans 55 ans la dégg rek foo amee 30 ans nu muy demee li nga yor moo rëy man mënu maa accepté
te duma nangu benn sénégalais di lay accepté boo ko nangoo de dama ko nangu ma. comprendre nga li nga yor moo ngand diis rëy kenn mënu ko yoonul léegi nag boo demee ba Barcelone soo jàddee rek parc Hann bu Barcelone nu xaaral amul problème am na ay berkelle yu fa ne façon mbaam am na fa am na ay aan ay bëf lépp nga fa léegi ñooñu ñoo la xajoo booy s'il te plaît kaay moo la da ngaa jóge simi woon sa tubéy an sa tubéy waaye an sa tubéy fii moom boo ko bu ko fi simi ku mukk dëkk bi toj demal nii man la yéegal nii ci kaw demal moytu koo laal de la ilaha illa demal rek waaye yow demal rek ali faay bu ko tuddati. waaw demal rek waaw jéggi ndànk oh tey pare nga ci faay. net bi nag laa la jëme bu ko def kay Diop dama lay ñaanal rek xoolal non c'est pas méchant léegi xam nga da ngay tourner parce que yow li nga yor moo dul bu nit ngay dem pàkk ñokko la ko baax yokk bi moo ëpp. waaw yokk bi laa nga dem ñu wàññi ko paa bi nee du ko wàññi. mu ni paa bi nee du ko wàññi. waaw nga dem fële fi ma la wax ay Congo ay Brazzaville yow toppal parc yi rek di nga am jabar jabaru barke non booy bul takkat wuy ma da ngay wër parc yi ci réew mi rek ba mu dem tugal nga yem ci parc yi ci réew mi ñokko la ko baax am nay aan yokk bi moo ëpp non yokk bi moo ëpp. non waaw mais bu ëppee nga dem wàññi ko paa bi nee du ko wàññi. mais nga dem parc ba damay xaru yow dama lay siiwal sax ci net bi damay xaru booy Diop yor na lu rëy su tubéy ji li ci ne yow ku la jox daay léegi la dinaa la siiwal réew mi booy bi nee na 22 ans la yor xaw ma 23 ans dégg nga ak tubéyam juré ji doo amee jabar ci biim réew moom Sénégal moom doo fi amee jabar moom xaw ma man ngaa dem Brazzaville man ngaa dem Congo man ngaa dem Hann dégg nga bëpp yi ak xar yi kii 4 mètres toog nii wala may jabar daal moo tax xaalis baaxul bàjjo bi xaalis baaxul de na ko réew mépp yëpp xaalis baaxul un certain Diop qui fondait dans les Sénégalais qui vivent dans les Sénégalais avec une grosse banga 4 mètres 75 waaw yow fii kay doo tamit jawar moom va faire faute la ndax nga booy boo nga dem wëri da nga ma am nag yi ak bëf yi da nga ma ak berkele yi rek dem defante ko ak ñoom parce que yow ñoom nga mérité waaw une famille un kii parce que berkele sax ak nit ak kii parce que loolu mën naa ne mën nga faa am doom ju barkeel